bismillah yi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa internet yi waa Chabiba TV ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci juróom ak santam tey la journée internationale de la femme ñu gën ko xam ci 8 mars ñu ñëwoon nag tey fii ci kër Seyda Mariama Niass di fekk fii soxna Asietou Kane ñu bëggoon waxtaan ak moom ci lan mooy jigéen ak alxuraan ñu ngi koy dalal di ko nuyu di ko bàyyi ak kàddu gi soxna Asietou Kane ñu ngi lay ziar di la baalu àq ci dérangement bi ñu ngi ñëw tey ci journée 8 mars bi ñu xam gën ko xam ci journée internationale de la femme ñu bëggoon waxtaan ak yow ginnaaw boo nuyoo askan bi lay seetaan ba pare ñu laaj la lan mooy jigéen ak alxuraan. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. alxuraan mooy téere bi nga xam ne amul benn sikki sàkk di guide li nga xam ne moom mooy yoon wi nga xam ne moom lañ tëral ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ak ñi nga xam ne gëm nañ ak ñi nga xam ne gëm nañ liñ gis ak liñ gisul ba pare di jël seen alal di ko joxe ci yoonu yàlla ñooñu loolu mooy téere yàlla bi téere bi nga xam ne daal moom mooy jubal guide noonu laa ko mën a waxee mooy téere bi nga xam ne mooy jubal te ñi nga xam ne ñoo ko nangu gëm nañ li wàcc ci sang bu tedd bi nangu ñu ngi jaamu seen borom ñuy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla waaw ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yàlla loolu la alxuraan wax. jërëjëf soxna Asietou Kane di doom ci Seyda Mariama Niass ñu gën ko xam ci koo xamante ni wax na ko ci biir waxam Maulana Cheikh Ibrahim Niass moo ko tuddee woon borom alxuraan kon bu ñu ñëwee tey na fekk ko fii ci kër gi di ko laaj Seyda Mariama Niass ak jigéen ci alxuraan moom dina ci sawar trop ci waxtaan seeg ñun soxna Asi ñu bëggoon a xam lan mooy jigéen. jigéen moom mooy yaay mooy école bi nga xam ne su baaxee lépp baax ndax yaay moom mooy yar moom góor xëy na kenn lay yar yaay àdduna lay yar parce que boo yoree sa njaboot mu yar njabootam donc jigéen daal mooy yaay mooy ki nga xam ne mooy yar jigéen daal mooy yarkat waaw. macha allah ñu dégg ni lii soxna Asietou Kane wax di doom ci Seyda Mariama Niass ñu rafetlu kàddu yi torop du ñu wax ni kàddu yi bett nañu ndax xam nañu ku yaroo ci ronu Seyda Mariama Niass ibnu Baye Niass sunu xol ak sunu xel ak sunu xalaat jublu ci moom dañu nekk nit koo xamante ni dafa am lu baree bari lu mu liggéey ci Sénégal nga wax ko léegi ci sa biir wax nga ne jigéen mooy kii yar jigéen baay kenn lay yar waaye góor mooy ki nga xamante ni mooy yar lu baree bari donc soxna Asi ñu bëggoon laa laaj lan mooy alxuraan. alxuraan mooy téere bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala wàccee ko ci sang bu tedd bi pour mu jàngal ñu li fi mag ñi jiitu li ko dalee ci aadama ba ci sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ci topp liñ fi ak ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ fi nekkee woon ñu xam ko pour tënku ci xam li nga xam ne moom lañ war a def ak li nga xam ne moom lañ war a moytu loolu mooy alxuraan daal li mu wax huddan li naasi guide la pour nit yëpp waaw c'est un guide pour les pieux waaw. alhamdulilah sant yàlla bu baax julli ci yonent bi sant sunu wasila Maulana Cheikh Ibrahim Niass di sant Seyda Mariam di ko ñaanal yàlla yokk leeram fekk fi soxna Asietou mu wax ci jigéen wax ne jigéen mooy yar jigéen mooy ki nga xamante ni moom mën a defar société bu jigéen yi defaree mel na ni defar na àddina yëpp waaye mu wax ñu tamit ne alxuraan ci biir waxam mooy li njëkk te mooy li mujj donc ñu xam ni thème bi ñu jël toy ji boole ko muy jigéen ak alxuraan du hasard ndax jigéen bu yaree defe naa ci yarinu diine ci yarinu lislaam ci yarinu teggin kon jigéen defar na société bu bare bare macha allah ñu waxtaan ak soxna Asi ba tey ñu bëgg laaj la nekkinu Seyda Mariama Niass moom ak alxuraan naka la leen boole woon. moom daal Seyda moom alxuraan moo doon dundam ndax yàlla dafa def mu ñëw Dakar 1952 boobu man juddooguma bi mu ñëwee comme avant muy jógee Kaolack daf daan jàngale bi mu agsee rek ci saasi xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo toll woon ci jàng ca kër ga
amoon nañ sax ñu leen daan jàngal mais daf leen dajale bu xëyee taaj leen di leen jàngal ña ca koñ ba di ootante di ñëw mu leen di jàngal noonu la demee di dem ba yàlla def président Abdou Diouf dañ koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér bi 1981 bu mu toogee dem ziyaare ji xalifa bi woon El Hadj Abdoulaye Niass yàlla na yàlla yokk leeram tey ba Niassène bi mu demee doomu Seyda bu ñu wax Ali Harazim jàng fa alxuraan bi mu jàngee mu laaj na xale bi kan moo ko jàngal ñu ne ko Seyda Mariam mu ne jigéen moo def lii yëpp jigéen moo jàngale ni mu ne ko yow yëpp mu réalisé ko ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér moom ak njabootam donc Seyda dundam moo doon alxuraan di jàngale dafay wax toujours ne ñiy jul di sànni bala ngeen di jul di sànni indil leen ma. macha allah dégg nañu soxna Asietou Kane di doom ci Seyda Mariama Niass di sët ci Maolana Cheikh Ibrahim Niass ñu dégg fii jigéen ak alxuraan mu wax ñu lan mooy jigéen wax ñu lan mooy alxuraan ci biir waxam mu wax ñu jigéen mooy ki nga xamante ni mooy yar mooy defar société ndax bu benn jigéen defaree mel na ne defar na société wan ñu tamit ne ci alxuraan mooy njëkk te mooy mujj te kon li ñu cumulé tey muy émission bi ñu def ñëw waxtaan ci jigéen ak alxuraan kon du hasard. soxna Asietou Kane ñu doon la laaj sunu sang bu tedd bi Seyda Mariam Niass nu mu mënoon a boole jigéen ak alxuraan ñu dégg moom mu nekk jigéen boo xamante ni ku bëggoon alxuraan la naka la ne dundee woon nekk jigéen boole ci alxuraan bi dundinam ak alxuraan. moom daal alxuraan moo doon dundam te loolu ci bi mu nekkee xale la ndax dafa pare jàng rek mu ngi nettee sax naan ba mu nekkee ci daara ji bi mu demee ba mokkal daf daan dem di jàngal ñeneen ñi nga xam ne mokkalaguñu. daf daan jàppale ñi doon jàngale boobu génnagul daara ji bi yàlla àttee tam mu tari mu continuer di jàngale bi mu ñëwee fii Dakar mu ñëw dajale xale yi toll woon ci jàng di leen jàngal ba waa koñ ba di ñëw ba ñëpp boobu man mi sax juddooguma ba ña fa nekkoon toll ci jàng yëpp ku ci nekk boo gisee muy jàngale nga daal di indi sa doom mu ñëw mu lay jàngal mu def ko nag muy dundam ndax fu mu nekk nii kër gi bu ñu xëyee bu ñu jullee fajar rek dinañ jàng kaamil xatmu ko bu ñu xëyee saa yu ñu jullee fajar loolu la ñuy def donc moom alxuraan moom mooy njëkk ci moom journée bi yëpp mu ngi koy teg di ko déglu bu guddee tam sax bu tëdd waxuma la ab aar téereem bi muy nafar daf koy tam di ko déglu en permanence donc moom daal dundam mun naa wax ne Seyda lii essence nekk ci oto moom la alxuraan nekk ko ci moom moo doon dundam moo ko doon dundal. macha allah bu ngeen déggee soxna Asietou Kane ni mu waxee ne Seyda ni essence nekkee ci oto amal ko njariñ ba su amul essence du daw moom bu dégluwul alxuraan wala bu tarewul alxuraan yaramam du nekk du yëg ne moom mooy Seyda Mariam mu nekkoon koo xamante ni mën nañu wax ne alxuraan dafa bokk ci dundam bi mu juddoo ni mu màggee ba ni jógee Kaolack ñëw Dakar di jàngalewaat mu nekk jigéen boo xamante ni objectif am yëpp def na ko ci alxuraan bëgg-bëggam yëpp alxuraan la ñu gis ni njabootam ak xale yi mu yar ni mu ko waxee sànq ci biir waxam am na ci ay cas yoo xamante ni da daan wax ci biir waxam ku jur doom nar ko sànni may ko ndax boo ko mayee li muy def ci doom ji mooy def ci moom alxuraan chargé ci dënnam alxuraan donc Seyda Mariama Niass nekkoon na koo xamante ni exemple la ci bépp jigéen sans exception nag bépp jigéen la ñuy wax ñu gis ne am na ay jigéen yoo xamante ni jàng nañ ci daara ji ba jóge fi nekk ay borom kër nekk ay kilifa mokkal alxuraan te Seyda Mariama Niass moo ko def ci seen dënn soxna Asi ñu bëggoon xam dundu Seyda Mariama Niass ak njaboot gi mu njaboote woon ci biir kër gi ak njabootu boppam ak njaboot gi ñu koy indil naka la dundee woon ak ñoom en tant que jigéen ci nu mu leen yaree ci ni ñu nekkee woon ndax bu ñu fi jógee sëy seen activité yëpp ci alxuraan rek lay nekk wala dinañ ci boole jëfinu jigéen en tant que jigéen. waaw daf doon jéem a boole di ci boole yëpp daan fexe ñu am liggéey du jigéen ñi rek mais jigéen ñi ak góor ñi ndax maa ngi fàttaliku benn at mu dem Màkka benn kilifa bu mag recevoir ko ne ko nag dama bëgg nga ñëw xool sama société yi bi mu demee mu visité société yëpp nag bu fekk may na ko xaalis ne ko nag na ñëw xool mu xool ba pare ne ko macha allah liggéey nga te tam teraanga yi ma dafa rëy na trop waaye dafa am lu ma ko dàqal mu ne ko mu ne ko maa ngi gis ne fii ñu fiy liggéey yëpp ay asiatique lañ maa ngi leen di laaj ni ñi naan ma Philippines laa jógee ñii fii gisuma ci benn yoon africain comme da nga leen di jël leen fay te ñun Sénégal ñu ngi bëgg a liggéey dañ bëgg nga dimbali ñu jëlal ñu ci suñ doom yi
waaj na ko amul benn problème. mu ne ko sa doom yi lan lañ mën mu ne ko lépp. mu ne ko waa kon première année bi dinaa la jox 50 contrats. maçon plombier bari na daal luñ doon def. bi mu ñibbisee mu ne comme àdduna bi dafa naqadi. balaa ñuy dem naan Seyda day trafic. mu demandé audience président Abdou Diouf. ne ko comme yow yaa may dimbale. lépp lu may def bala ma cee def dara dinaa ñëw wax ak yow. man de dama dem Arabie Saoudite. kilifa gu mag recevoir ma. jàppale ma. ba pare wan ma fi muy liggéeyee bérébu liggéeyukaayam yi. ma ne ko bi mu paree laaj ma ndax kontaan na ma ne kontaan na waaye des na. mu ne ko mu ne ko dama bëgg nga jàppale ma jëlal ma ay liggéeykat. ni ngay demee ba Asie ba jël ñu Sénégalais. mu ne ko waaw bu fekkee mën nga ko toppatoo mu ne ko amul benn problème. mu ne ko nag ma bañ nga dégg ne Seyda ma ngay trafic parce que nit ñi du yàq deru nit dafa yomb. ma ñëw ñu teg ko ci yoon. kuy dem gouvernement bi xam ko defal ko këyitam. bu mu fi jógee dinañu xam ne kii kat jógee na fi jëm fële fa mu jëm tam ñu mun koo jox ak xam ne kii bi mu jógee du clandestin dafa ñëw. aw ci yoon yi mu war a jaar ñëw nekk fi liggéey. am na ñu bari ñu ci yóbbu. li taxoon nag amul woon ay jigéen mooy ne boobu Arabie Saoudite daan nañ liggéeyloo jigéen. ay góor rek mais yóbbu na ci ñu baree. bu loolu passé xale yi fii buñ tariwaan alquran. daf daan dem wuti ay bourse góor ak jigéen. ci pays golfe bi yëpp. waaw dëkk bu mu dem daf naan may leen ma bourse pour sama doom yi jàng si. ay góor ak ay jigéen. Égypte lañ commencé mais après Qatar Soudan bàyyi na dëkk yoo xam ne xale yi dem nañ fa. mujj gi mu ne comme dëkk bi langue officielle bi français la. mu dem fexe ba uti benn école bu ñuy wax Château Chinon. bu nekk France. Ali Harazim may wax ni ne moom moo tax moom moo njëkk a jàng ba tax président may ko kii. mu ne école ba fa nekk di jàngal di former ay imam daf ko fa bëgg a yóbbu. mu dem fexe ba gis macha allah itte. dem fexe ba gis directeur école ba. waxtaan ak moom kooku sawar xam nga nag doomu aadama dafa bëgg ko góorgóorlu. dëgg la mu ne ko maa ngi jàngale ay xale. mais buñ taree alxuraan ba pare dañu war a am métier dañu war a liggéey dañu war a dund. damaa bëgg nga jëlal ma leen. mu jëlee ko Ali Harazim boobu ak sama beneen neveu boo xam ne rakkam moo ko jur mais papa ji mauritanien la. ñu wax Cheikh Ibrahim ñu ànd leen ñoom ñaar dem former leen foofu. Cheikh Ibrahim ñibbi na Mauritanie mi ngi liggéey. Ali Harazim macha allah. fa tabaraka ma koy nuyuwaale. mu dem góorgóorlu. bi mu jàngee ba pare comme baatam dafa neex fa tabarakallah ñu jël ko def ko foofu imam. mu góorgóorlu dem Strasbourg. bëgg naa ñu fexe ba am documentaire ci fa muy liggéey. mu fexe ba mu eggee. mu ne daal waruñu luy. daal di au communauté musulmane ba. ne leen li mu bëgg mooy ñu góorgóorlu. tabax jumaa ci saasi. ñu daal di def ket. bugguma wax lu ma leerul. mais yaakaar naa ne bi njëkkee def ket bi rek am nañ 200 000 euros. mu dem ñaan gouvernement bi terrain ñu may ko. mu tabax jumaa ju mag à Strasbourg. def fa daara ñooñu bés bu nekk dañuy xëy di jàng. loolu itte ju ko Seyda jàngal. nga dem Abuja magam bu ñu wax Munji mu ngi fa nekk imam. mu am benn xale boo xam ne jamaïcain la. mu nekk Angleterre mook parents bi mu ne parents bi moom dafa bëgg jàng français xam nga yàlla rek ay mbiram moom rek moo ko xam parce que xam nga France si ko bëgg a jàng français moo gën a jege Angleterre yaay ji ne ko man dama lay yóbbu Sénégal xamuñ fi kenn de ñu ñëw jógee aéroport di ñëw seen école bi mu dem laajte ñu ne ko fii école la mais borom école bi ma nga Mermoz ñu indi ko ci kër gi mu indi xale bi ñëw ne sama yaay dama bëgg xale bi ñëw ngeen dalal ko muy jàng dama bëgg xale bi jàng français ñu indi ko mu nekk ci kër gi. mu nekk ci kër gi ah fii nag moom ku ñëw ñaar yëpp ngay boole même boo nekk ci école ba di jàng dem dañ lay dalal muy jàng alxuraan di jàng ba benn bés yaay ji oote ne dafa bëgg a ñëw seesti ko mu ñëw dal ci kër gi comme moom tam aadaam mooy bu gan ñëwee mu rayal ko xar ñu rayal ko xar defal mis bi defal yëpp toog ñëw teg ndaw si ne ko lii lan la ne ko ñun duñ lekk yàpp
Seyda ne ko ajib am na ñu lekk yàpp ci àddina bi mu ne ko waaw ñun ay rasta lañ mu ne ko luy loolu mu ne ko loolu mooy suñu diine mu ne ko yéen du ngeen jullit mu ne ko déedéet mu ne ko waaw sa doom ji nga xam ne mi ngi jàng alxuraan nag mu ne ko waaw moom moo bëggoon jàng français moo tax ñu indi ko fi léegi moom mu ngi fii di leen côtoyer bu fekkee dem na ba seen dafa bëgg a nekk jullit loolu des na ci moom xale bi ne fi di jàng nekk ba yàlla def mu ñibbi bi mu ñibbee li yàlla lay def bi Macky Sall demee président Macky Sall bi mu demee Angleterre famille religieuse bu nekk mu fay recevoir kenn moom almaami moom moo dem représenté famille Niassène yemu ci buy ñëw soit day fexe mu nekk weeru koor mu ñëw ooree fi wala mu ñëw tabaski wala mu ñëw gàmmu boo ko fekkee gàmmu muy servir gan ñi da ngay foog ne kii ci famille yu jullit la nekk ñibbi na Angleterre ma ngay liggéey non seulement mu continuer nekk jullit waaye day fexe ci mbokkam yi am na ci ñu muy jël di indi leen fexe leen tuubal leen yóbbu waaw di liggéeyal diine loolu yëpp ci macha allah it Seyda waaw dëkk yu bari daal boo fa demee di nga fa gis am na koo xam tam Barbados la jógee woon yaay ji benn sénégalais moo demoon takk ko indi ko fi mu nekk fi yaay ji indi ko ci daara ji muy jàng di jàng ba yàlla àtte yaay ji gaañoo bi yaay ji gaañoo mu jàng ba mokkal mooy dafa bëgg a dellu Barbados dem samp fa diine bon yombul parce que moom dafa ñibbi fekk famille yam yëpp yaayam rek moo ci tuuboon ndax li mu sëy ak jullit ñëpp nekk duñu ay jullit donc ma ngi fay góorgóorlu pour samp fa daara mais yombul waaye pour wan la ne daal fa tabaarakallaa góorgóorlu Seyda ci diine ji macha allah wër na àddina bi. fa tabaarakallaahu macha allah defe naa ni ñi ñuy seetaan seen xol sedd na seen yaram daw na ci commencement waxam mu wax leen ni leen Seyda Mariama Niass nekk na koo xamante ni jigéen la niñ ko laajoon jigéen ak alxuraan moom mu wax ñu jigéen ak alxuraan mais mu wax ñu ni ci biiri waxam ci commencement waxam ne ñu jigéen mooy société jigéen mooy defaru kenn defar na société ngeen gis ni ki jóge Jamaïque ñëw defaroo fi dellu Jamaïque di fa bëgg a yaatal diine ñuy ay góor ak ki nekk France ubbi fa juma tabax ko fa ak keneen ak ñeneen ñoo xamante ni ay góor lañu te ci loxo jigéen la ñu jaar donc ñuy lancer message ci jigéen ñëpp journée nationale de la femme du 8 mars ni ñu koy waxee toujours dañu ko jagleel état bi may ñu ko muy sunu jour waaye defe naa du 1er janvier au 31 décembre jigéen ñee ko moom ku xool ci Seyda Mariama Niass wala nga dégg kàddu yi soxna Asietu Kan yëkkati nga war a xam ne jigéen mooy société jigéen mooy école jigéen mooy imam jigéen mooy defar kon jigéen mooy addina donc ñu ciy ñaan bépp jigéen ba nga xamante ni yaa ngi xool di seetaan journée internationale de la femme bi soxal la yitteel la di sa yitte nañu roy ci Seyda Mariama Niass roy ci soxna Asietu Kan mi nga xamante ni bi yaayam génnee àddina bàyyi ko ak njaboot gi mbootaay gi diis loolu waaye mu téye ko nag kan ku ba jaan ñu koy ñaanal yàlla oyofal yéen wi te taas ñu ci barke Seyda Mariama Niass lii fi yaayam bàyyi yàlla na yeggale yéene ji moom mi nga xamante ni moom moo fi toog tamit toog na place yaay parce que nekk na koo xamante ni exemple la ci Sénégal ñu ñëwoon fii tey seet si ko waxtaan ak moom muy jigéen bu am jom jigéen bu am fulla jigéen bu jàng nag tamit xam lépp ci àddina wax dëgg yàlla fa tabarakallahu macha allah sama cet ak sama cetu morom ñu koy ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér soxna Asietu Kan ñu bëggoon la wax ban message ngay lancé jagleel ko jigéen ñi. di sant yàlla di leen gërëm yéen ci seen taxawaay fii ak ñëw fii ci kër gi di ñaan nag jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu ndax Seyda li mu am ni yëpp góorgóorlu ak itte surtout macha allah ndax lu mu daan def maa ngi fàttaliku dafa am ñu ko daan tooñ naan ko yow da ngay gént boo waxaan li mu bëgg a def parce que xam nga ko boo amul benn moyen nga dem di wax ak ay intellectuel naan leen lii laa bëgg a def dañ naan da ngay gént waaye yàlla dimbal na ko ba géntam yooyu macha allah taxaw na donc dafay wax ne ku góorgóorlu amul ku yàlla jàppale moo am waaye nag yàlla nu mu lay jàppale mooy da ngay sabablu mu jàppale la te yàlla da ngay def li nga mën mu defal la li nga mënul waaw ñu góorgóorlu kenn bañ a xeeb sa bopp kenn bañ a tam xaar lépp ci état waaw ñun dañuy góorgóorlu am na ñoo xam ne te Seyda daan waxtaan ne jigéen ñi bëgguma góor ñi mer waaye nee na jàmbaar lañ nee na parce que boo demee mu ne bàyyi ña saf daan wax naan bu dalalee doomam bu góor ak doomam bu jigéen ku jigéen ki mooy njëkk a tari mooy itam boo xoolee buñ ne tey cotisation jigéen ñee ci man bugguma nag ngeen mer yéen góor ñi
nee na boo demee ci tefes gi suba teel del xool jigéen ñi fay nekk ñooy ëpp góor ñi. nee na boo demee nii rentrée de classe nga dem kii góor ñi ñooy ëpp jigéen ñi. ma yokkal ko ci leen dafa mës a am benn waay bu yàlla nattu ñu tëj ko. ma dem di ko seeti prison bi ma ñëwee ma dend ak benn jigéen ba ne ma toog daal di ne xool ngeen ne fii ñun jigéen rek a fi nekk. mu ne fii koo fi gis rek xaritu kiñ tëj la waaye doo fi gis mbokkam. jigéen rek la doomam di nekk kaso mu fekk ko fa mais papa wala nijaay c'est rare ay xaritam ñooy nekk. donc ñun la yàlla te tamit boo gisee yéen sallallahu alayhi wasallam kan la ko yàlla booleel ci mission mooy Khadija. waaw prophète yëpp. ku ci nekk am na ku la yàlla jigéen boobu la ku ci nekk am na ku la yàlla booleel. donc yàlla moo def ñun mu boole ñook moo yëkkati góor ñi nag teg leen suñu kaw. waaye ñun la def ñu leen di jàppale. parce que sama benn cousin daf doon wax ne ku xeeb jigéen na sa doom feebar guddi rek mu bàyyee la ko. ne na sa doom feebar guddi rek mu bàyyee la ko di nga xam ndax jigéen ji jàmbaar la wala déet. comme nag yàlla def na ñu naw ñu ci loolu nañ gën a góorgóorlu te may ñaan état bi tam mu jàppale ñu. waaw ñun li ñu war dinañ ko def waaye ñoom tam li leen war ci ñun nañ ñu ci jàppale. may nuyu nag madame Ndeye Khady Diop Ndeye Saly Diop Dieng suñu ministre di ko ndokkeel di ko ñaan tam mu gën ñu jàppale. waaw ñun bëgg nañu góorgóorlu waaye tamit jamono mel na ni ko suñu borom bindee yàlla neex mu wàcce fi Covid jamono metti na ñu ngi koy ñaan mu gën a jàppale jigéen ñi mooy góorgóorlu gaa nag waaye yàlla ñu gën a jàppale. di leen gërëm di leen sant leen ñaanal yàlla seen télé bi yàlla na bokk ci télé yi ñu tudd ci àddina bi yaa rabbi ci barke alxuraan. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum asalaam wa rahmatulah soxna Aïssatou Kane ñu fekkoon ko fii ci Mermoz ci kër Seyda Mariama Niass ngeen dégg ni mu wax ci jigéen ñi li mu wax ci journée 8 mars bi fa tabarakallahu macha allah xol yëpp tooy na xol yëpp sedd na li ñuy wax rek dooley jën ndox waaye dooley góor jigéen dooley àddina tamit jigéen waaye dooley jàng tamit jigéen ni mu ko waxee rek boo demee ci tefes gi boo demee ci école yi boo demee ci hôpital yi boo demee ci prison yi jigéen ñi ngay fekk ñuy nemmeeku ñëpp jigéen mooy yaay jigéen mooy soxna jigéen mooy mag jigéen mooy rakk waaye jigéen mooy couvrir képp koo xamante ni yaa ngi ci kaw suuf ñu ngi ñaan bépp jigéen mu góorgóorlu wax na ci biir waxam ne Seyda Mariama Niass daan na wax ne ku góorgóorlu amul ku yàlla jàppale moo am nañu góorgóorlu taxañaayu jëm ci kaw ndax yàlla sunu borom jàppale ñu fa ñu bëgg a yeggale jigéen ñi ñu yegg fa mu lancé message nag ci état bi pour ñu jàppale jigéen ñi di wax sunu ministre tamit soxna Ndeye Saly Diop ñu ngi koy nuyu au passage di ko wax ni dégg na li soxna Aïssatou wax na jàppale jigéen ñi bu baax di ñaan yàlla tamit yàlla na fi yàlla teggi Covid bi ci jàmm ak salaam ba kenn ku ci nekk dellu ci sa activité ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillah yi may jóg di way Serigne Abbas mi yàlla fay may ko lu leer léppam ni ray